sa baltom bu net yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. Monsieur Trudeau, vous essayez de vous porter en défenseur des droits humains. Vous en avez parlé aussi. Vous allez faire une annonce tout à l'heure. Par contre, ici, l'homosexualité est toujours criminalisée. À quel point vous avez plaidé pour des changements lors de votre tête-à-tête? Et, Monsieur le Président, qu'est-ce que vous avez répondu à Monsieur Trudeau? Moi, comme vous savez très bien, je suis toujours à la défense des droits humains et j'amène toujours ces enjeux-là partout où je vais. Le président Macky Sall connaît très bien mes perspectives là-dessus et on en a parlé brièvement, mais surtout, on est en train de regarder à quel point le Sénégal est un leader en matière de démocratie, en termes de valeurs. On a tous du travail à faire encore, mais on a eu de très bonnes discussions là-dessus. waaw maa ngi doon wax léegi ci wàllu mbirum loi bi nga xam ne Sénégal mooy tere wàllu góor jigéen donc ndax dañ laaj léegi premier ministre Canada mu wone moom taxawaayam ci àdduna bi pour défendre lépp luy droit wu doomu aadama ma xamal ko ni loolu bu ñu ko nangulee loolu moom ci réewam nañu nangul suñu réew fii ci Sénégal ne suñu ay loi dafay taxawal li nga xam ne ñun moom la ñu nekk muy d'abord ay africain waaye itam li ci gën a bëri ay nitu diine ak majorité islam ay nitu diine globalement et que suñu dëkk dafa am sutura dafa am ay valeurs yoo xam ne mayewul ñuy nangu lépp luy wone loo xam ne méngoowul ak suñu gis-gis parce que góor jigéen loi bi moo ko fi tere donc loolu xamal naa ko ni fas yéenewuma ci fànn boobu en tout cas yëkkati ci benn doxalin buy delloo Sénégal ginnaaw si taxawaayam loolu du tere Sénégal réewu démocratie la réew buy respecter droit de l'homme la waaye lépp nag ci biir suñu dundul niñ ko fas yéene doxalee ci worma ak ci sutura loolu moom Sénégal dina si taxaw bu baax a baax te du ci dellu ginnaaw benn yoon jërëjëf.